ngir soññee ci liggéey bi nga xam ne soxna Jaara Muntaxa moo ko jiite. kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax yéex gi yéex a ñëw waaye xat-xati jamono rekk ko waral. amoon nañu yéene lool ci lépp luñ fiy def ñu ànd kook yéen fekke ko waaye nag ñu feeñal rekk sunu yéene kon yéene ji mooy wax ne fédération bii de Sëriñ Isaaxa Bachir moo digaloon soxna Jaara Muntaxa mu taxawal ko ndax xam ngeen ne sëriñ Isaaxa moom la sëriñ Muntaxa di liggéeyaloo ci fondation Maam Jaara Bousso mu nekk administrateur général bi mu gisoon ne daayirey Maam Jaara yi de bari na ci réew mi ba ci bitim réew soxna yi di organiser wu te loolu lu fi taxaw ci Poroxaan ci liggéeyu Maam Jaara bi loolu ko taxawal muy daayirey Maam Jaara yi te li ci ëpp di ay soxna mu gisoon ne Touba ak yeneen dëkk yu bari jàmbaare nañ njaareem bitim réew jàmbaare nañ lool ci liggéey bi waaye mu gis ne Ndakaaru xëy na soxla nañ gën a nos gën a yaatal liggéey bi fii ci capitalu réew mi te jàpp na ne suñ ko defee dana gën a yembal lu bare bari ci liggéeyu fondation Maam Jaara rawatina liggéeyu daara yi Maam Jaara moo tax kon mu woo doomam nga xam ne ràññee woon na ko ci pas-pas ak yéene liggéeyal soxna si turandoom mu woo ko digal ko ne ko na yaatal liggéey bi ci taxawal fédération boo xam ne dana ëmb ñu bare bari ci goxub Ndakaaru ak fépp fu ci mën a bokk kon loolu mooy ndigal li nga xam ne moo tax soxna Jaara taxawal liggéey bi mu taxawal boobaak léegi nag jataay bi mu njëkk a woote sëñ Isaaxa ci boppam teewoon na fa ñu nekkoon ci ginnaawam ànd kook moom kon yéene jooju mu fa teewe woon bi ñu koy tàmbali te mu tàmbalee woon ci lu tuuti xëy na moo lawalaw ba agsi fii te jàpp nañ ne su ko ak jotam mayoon dana ñëwal boppam teewaat fii waaye xolam ak xelam ak yéeneem jógu fi ci ànd ak ñun liggéey bi ànd ak soxna Jaara liggéey bi liggéeyal soxna Jaara nag daanaka jërul ñu koy baamoo ko baamuwaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax na ci loo xam ne yaakaar naa doy na sëkk ab yóbbal ci képp ku bëgg a xam lan mooy liggéey wàccuwaayu liggéeyal soxna Jaara ndax wax na ne liggéey yi ñuy liggéeyal sëriñ Touba amul benn bu ci gënal sëriñ bi liggéeyal ko ci waajuram bu tedd wi di soxna Jaara kon nag liggéeyal soxna Jaara wàccuwaay boobu la am ndax kat su sëriñ Touba yéeneem ku ne xam na ne bi fi soxna si jóge fukki at ak ñaar soriwu ko ci at kon li mu yéenoon ak li mu nësaroon a liggéeyal waajuram bu tedd woowu am na loo xam ne ñun ñii di ay njabootam di taalibeem ñoo ko mën a mottalil ci liggéeyal waajuram woowu ndax Maam Mor Anta Sali mi fi yàgg ak moom ku ne gis na li mu ko jëfal li mu ko liggéeyal léppam da ko joxoon di ko liggéeyale ku ne gis na itam wala xam nga wala dégg nga sëriñ bi ni mu amee woon yéeneeg yitte ci soxna si ba nee ñu njaareem sax bi mu fa nekkee ku masaa jóge Saalum ñëw di wax waxi wolof yoo xam ne day am accent Saalum loolu day neex ci moom lool ndax da koy fàttali Saalum di ko fàttali waajuram mu tedd woowu di soxna Jaara kon nag liggéeyal soxna Jaara wàccuwaay boobu la am ci Serigne Touba li ñuy defal Serigne Touba amul dara lu ko ci gënal mën nañ ne lu weesu liggéeyal soxna Jaara rawatina nag liggéeyal ko ci alxuraan ndax liggéeyal soxna Jaara bu fi mu ne li ci jiitu mooy liggéeyal ko ci alxuraan xam ngeen ni bi Serigne Moustapha Bachir taxawalee fondation Maam Jaara defar na ci kër Maam Jaara muy daluwaay boo xam ne njabootu Serigne Touba geek njabootu Maam Mor Anta Sali yëpp dañ fay mën a dal xam ngeen ne digal na Alaaji Àll Seen ñu yeesal xabrub soxna si xam ngeen ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci sof ci liggéey boobu taxawal na jumaa ju yees ju mucc ayib ca Poroxaan
xam ngeen ne tegaat na ci yeneen liggéey yu baree bari ca Poroxaan waaye daaray Maam Jaara jee ci Poroxaan mooy li gën a rëy li gën a dëgër li gën a sax li gën a am impact ci liggéey bi ñuy liggéeyal Soxna Jaara te loolu lépp alxuraan a ko lal ak yar ak def ci ndaw ñi jikkoy soxna si loolu moo tax kon liggéeyal Soxna Jaara liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal Soxna Jaara jaare ko ci alxuraan amul benn liggéey bu ko gën a sell ndax dégg ngeen Sëriñ Abdou Lahad masa wax ne Sëriñ Tuubaa lu ko nit masaa jox muy xaalis muy lu mën a doon danaan la tegal foofu ba mu des alxuraanul karim ku ko masaa jox da koy nangoo ak ñaari loxoom teg ko ci dënnam kon noonu la defoon alxuraan yàlla doonuloo ko foofu la tegoon alxuraanul karim kon nag jël sa alal jël sa ñaq jël sa jot liggéeyal ci Soxna Jaara liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci alxuraanul karim lu gën a sàmm daara ji gën koo ñoŋal gën koo yéwénal amul benn liggéey bu ko gën a sell ci liggéeyale ko lislaam liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa kon nag ñoo ngi ci gën a soññee nañ ci daan soññee ngir ñun ñëpp ñu gën cee gën a jublu ci naal yi nga xam ne daara jaa ngi koy naal rawatina naal yi nga xam ne fédération bii Soxna Jaara Muntaxa jiite mi ngi koy naal li ñu jot a def gis nañ ko muy lu rëy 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 loo xam ne ndimbal lu rëy rëy la ca daara ja lii ci kanam it am nañ ci yaakaar waaye na ci ñëpp jàpp ba mu yéwén ni ko Soxna Jaara Muntaxa yéenee ndax moom fas yéene wuta tekki laxasaayam fas yéene wuta wàcc lu mu àggale rek jàll ci leneen kon nag loolu dafa laaj ñun ñëpp ñu taxaw ci wetam di ko dooleel di ko jàppale ba li mu yéene ñu man ko matal ndax kat liggéey boobu muy def ànd ko bokk yi mu ko àndal bokki taalibe yi mu ko àndal mën nañ ne Sénégal yi ëllëg foofu la yaakaar ngir defaru ndax kat ñun ñëpp ñi ngi jàmbat jikko yu yàqu ci réew mi jikko yi ci xale yi jikko yi ci ndaw ñi jigéen ñi ku ne xam na ne ñee ñuy tàggat Poroxaan ñi ngi may wax rek bu yàggut ne léegi mat nañ 452 bi ñu ubbee daara jeeg léegi ñu mokkal alxuraan foofu ci daara ji 452 loolu mën nañu jortu ni feek déwén rek lu mat juróomi téeméeri maam jaara yu mokkal alxuraan danañ génn ci daara ji ñooñu suñu tasaaroo ci réew mi ak bitim réew jikko yi ñu def ci ñoom alxuraan ji ñu def ci ñoom diine ji ñu def ci ñoom ñu di ko def ci seen njaboot di ko def ci quartier yi ñu dëkk di ko def ci ña ñuy jàngal loolu di yokk di jëm kanam su yàggee loolu gëndaloo mën nañoo wax ne li ñu ragal ak li ñu naqari ci jikko yi loolu moo ko mën a wàññi moo ko mën a defar ba nga xamante ne réew mi dana gën a lalu ci jikko yu rafet gën a lalu ci jikko yu diine gën a lalu ci jikko yi nga xam ne moom la Soxna Jaara làmboo woon kon nag liggéey la boo xam ne liy defar réew mi ëllëg fii lay soqee ko kon nag nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp te itam taxaw temm ci ginnaaw ay soxna ñoo fi nekk yarub ndaw ñi kër yi liy defar kër yi lépp ci soxna yi lay tàmbalee kon soxna yi war nañoo gën a am prise de conscience ci li nga xam ne ñi ngi koy taxawal ci réew mi ci ay loi ak yu demee noonu ndax tubaab yi kat protocole de Maputo yi ñuy def Nations Unies yu bare bari yu ñuy def féminisme wala féministe yi di ko jëmale kanam lu ci bare bari suñ moytuwul li diine digle ci njaboot gi ak ci kër yi ak ci soxna yi loolu danañ ko jalgati danañ ko fànq te su yàggee danañ dem ba baat bi nga xam ne diine am na ko ci réew mi dana woyof lool te loolu waruñ ko seetaan te combat boobu li ci jiitu soxna yi la ñoo war a fexe ba code de la famille ak lépp loo xam ne autorité parentale ak yooyu ñuy wax nga xam ne ñi ngi nisër ak di naal yenn féministes yi nga xam ne minorité bu ndaw lañ ñi ngi nosaka nocceeka naal ngir ñuy voté ay loi yoo xam ne day dooleel autorité parentale
fexe ba kër léegi góor ak jigéen yem ci kilifteef góor ak jigéen yem ci kilifteef ci xale yi góor ak jigéen yem ci ak lépp loo xam ne rek lislaam gërëmu ko ci wàllu famille ak ci wàllu njaboot te loolu wëree su ko seetaan ci réew moo xam ne fi la soxna jaara tëdd ci réew moo xam ne fi la Cheikhul Khadim tëdd te loolu ñi war a jiite liggéey boobu ak xeex boobu soxna yi la kon nag ñoo ngi leen ci soññi di leen ci woo ngir ñu koy bàyyi xel lépp luñ dégg ci ay loi yu ñu war a soppi wala yu demee noonu te mu nar a laal njaboot gi war a laal autorité parentale wala lu demee noonu nañu xam ne loolu dañ cee war a taxaw temm ci sensibiliser population yi ngir dara loo xam ne day gaañ diine ji di gaañ l'islam ñu bañ koo voté ci ay loi ci réewum Sénégal loolu lu ma doon fàttali la bala ma jeexal kon daal fi may daaneele mooy sant bu baax a baax sama mbokk yu tedd yi Serigne Moussa Muntaxa Serigne Moustapha Abbas ci waxtaan bu am solo wi mu doon def di ko ci ndokkeel di sant bu baax a baax soxna jaare ci liggéey bu rëy bii mu taxawal sant gi am na solo lool waaye soññee gi ak ñaax gi yaakaar naa mooy li mu gën a yittewoo ak jàppale ñun ñëpp loolu war nañu ci soññante jàppalante ci doolente jox doole soxna jaara ak ñi mu àndal ngir lii ñuy naal ci daaray Poroxaan ji mën a sotti ci gën jaa rafeti anam te lépp ñu tase ca ngërëmul soxna jaara tase ca ngërëmul Serigne Touba ñoo ngi leen di santaat bu baax ci turu Serigne Isaaxa di leen gërëm ci teew gi ngeen fi teew seeni waxtu yi ngeen jël liggéeyale ko soxna jaare ci barab bi seen alal yi ngeen ciy def seen jot yi ngeen ciy def seen yéene ak seen yitte yi ngeen ciy def yépp Serigne Isaaxa nee na mi ngi leen ciy sant mi ngi leen ciy gërëm waaye mi ngi leen ciy ñaanal ngërëmul Serigne Touba mi ngi leen ciy ñaanal ngërëmul soxna jaara Bousso ñoo ngi leen di santaat bu baax di daaneel suñu kàddu foofu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu